cër boo xam ne jox la wàccuwaay boo xam ne da nga yaakaar ne yow rek la fi nekkal te noonu la mel ak ñëpp dëkk ba mu nekk na fa ba jàng fa mosu faa dégg li fu mu ñaaw wala dara kon tey jii bu nee bay woote si wooteeb lislaam di woote si wooteeb diine ku neex a jàppale lay doon te confiance dinañ am ci moom confiance am ci moom mbégte ndaxte li muy def nii waxuma la sax boppam mais dëkk bi la ko defal comme ni ma la ko waxee sànq suñ kilifa yi la ko defal ak mboolem koo xam ne yaa ngi yeewoo si gox bi kon su bis baa daal dinañ ko jàppale encouragé ko taxawu ko ci bépp fànn baam nag te xam naa ne ñëpp dinañ ko taxawoo comme taxawee wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf yàlla na yàlla jàppale leen bu baax a baax ba li ngeen bëgg aussi ci seen Pape Gueye yàlla defal leen ko bu baax a baax sant na bu baax ci dalal la fii ci sunu studio bi fii nag moom studio bi boo gisee ñun nii rek la ñuy doxalee bu dee ci wàllum diine dañ lay bàyyi largement nga wax li nga bëgg a wax yëpp ñu accompagner bu ngeen ci di ñaan yàlla yeneen échange yi ñëw yëpp aussi ñu mën ko àndaat ci lu bëree bëri Serigne Mass Gueye bis bi ban taxawaay nga ci yaakaar ni man ngeen ko cee taxawaay incha allah. jërëjëf taxawaay bi ñu ci taxawee mooy. comme que ñun dañoo nekk daara ji te jógeeguñu fa. buñ ko mën a jàppalee ci wàllum koom-koom. waaye li ñuy njëkk a def fi jàppale ko mooy ñaan ndax ñaan mooy kaaraangeel murit. kaaraangeel jullit. waaw léegi kon. di nga koy ñaanal bu baax comme ni ko suñu Fallou waxee di ko encouragé te it fu mu gëstu dinañu gis. macha allah ndax it suñu Pape moom comme ni ko suñu Fallou waxee sànq. nit ku oyof la nit ku laabir la. bu la rombee di la nuyu da nga naan kii cër bu mu lay jox man mii est-ce que mérito naa ko. kon nag comme que bu fekkee daa dem bay def daara ñun ñëpp dañoo war a maase jàppale ko. alxuraan moom daa nekk loo xam ne loo ci def du naxasaay ndax suñu borom moo ne inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafizun ñoo wàcc alxuraan ba noppi te ñoo koy watul suñu bopp kon ki jug di dox di fi jëm suba ngoon guddeeg bëccëg dañuy yaakaar rek comme man li may jàpp mooy danga bokk ci ñi nga xam ne yaa ngi jàppale suñu borom ca wattu googu mu koy wattu léegi kon noonu lañu bëgg a dundee moom daal dinañ ko jàppale ñaan lépp nañu man di ñaan suñu borom nag mun na mu ñaan yëpp. ak si Ndiouga yàlla yàlla fay la ba yàlla taxaw la dégg nañ kàddu yi ndaw nga mais yàlla na suñu bopp gën a jàppale baax a baax ba yénn bi nga am ci alxuraan am ko ci sëñ Pape am ko ci tund bi yàlla defal la ko baax ñun suñu leen dalalee dañuy bég parce que ñun lii lañ bëgg sëñ Pape xam naa bu fekkee amul luñ fàtte rek loo xamante ni koo waroon a tudd wala koo waroon am loo ko waxee avant que ñu ñëw ci baat bu mujj bi su ko defee rek nga mën a def benn rappel. waaw mais damaa gis ni lii nga tu yor nii. moom ak ab nuyoo la woon rek. waaw kon ñu dem ci loo fàtte. mel ni Abdoulaye Tine. waaw bu xombal. moom it dem nañ toog ak moom waxtaan ci moom ñu ngi koy woo ci bis bi. moom suñu xel la ko xaw na kii. ñu ngi ko ciy woo waaye nag maa ngi sant bu baax a baax samay kilifa. ñaanal suñu waajur yi fi des suñu borom yàggal leen fi lool. ndax kat liggéey bi nag ñi ma ko àndal. mu di ay nit diine ay nit alquran. sëriñ Assane Pouy. Touba Toul. ñoo ko seq liggéey bi sëriñ Assane Kayre. xombal moom it bu dégg bëccëg ñoo koy ànd. sëriñ Xaasam Diouf mi nga xamante ni moom mooy sama lépp ñu jànganoo defandoo lépp. ñu tuddee ko sama waajur. muy sëriñ Xaasim Gueye imam. moom it moom taxawaayam ci liggéey bi. ak sëriñ Aliou Gueye maanaam saa su nekk ñooy ànd. sëriñ Mbaye Gueye mi nga xamante ni mën naa ne mooy sama waajur. ndax mooy suñu taawu waajur mooy bàyyi kii comme ni mu koy waxoon. jël ko teg ko sama loxo. man ma am yéene mu mën alxuraan te jamono jooja. daanaka maa ngi woon ci daara ja. ma jël ko yëkkati ko yóbbu ko xel ko ba suñu borom jagleel ko li mu ko jagleel. kon loolu it ñu ngi ko ciy sant bu baax. samay mag ku ci nekk rek maanaam am nga ci taxawaay bu baax a baax. ku ci nekk da nga ne lii su ma ko amoon maa koy def ci sens yi. waaye nag comme lu baax la moo tax ñu bëgg di ko yaatal ñëpp mën see jot. waaye ñooñu ma tudd ñooy ñi nga xamante ni maanaam ñoo seq liggéey bi. waaw sëñ Abdou Karim Gueye doom ci Baye Xaasim Gueye ak njabootam yëpp ñoom it ñoo seq liggéey bi. macha allah liggéey bi daal képp kuñ ko dégteel da nga ci am mbégte maanaam bu sañan tey liggéey bi yegg. macha allah waaye nag lépp ñu ngi ci yoxee suñu borom
ñu ñaan su borom mu mottali ñu lépp rek. xam naa nga may ma tuuti rek ma ginnaaw li ngay wax sax daa fekk li ma doon bind ak li ma doon benn la laataa ma la jox kàddu gu mujj gi sëriñ Aliou Ndao ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom daa bëgg Serigne Cheikh moom bu Serigne Cheikh di wax da koy sori sax ndax da koo bëgg Serigne Aliou Ndao ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di ko wax ni ko ñoom it am na bis bu ñuy taxawal ñoom Cheikh Abdou Lahad Faye mooy soppee Cheikh Abdou Lahad Faye ji xam naa ñoom it war na ñëw fii ci plateau bi sax ndax sànq ñi mu koy wax wax naa leen yéen boo leen ñëwee na ngeen indaale laax bu bëri ak teraanga yu ndéwénal bu bëri ndax di ngeen fa fekk soxna Fatou Dieng la directrice ndax moom seen xarit la moom xam nañ ko Serigne Bàcc Gueye aussi maa ngi koy nuyu baax sa mag Bàcc mi nga xam ne man ak moom ñoo nekkandoo Dakar bërki dem rek ñuy déggante yu bëree bëri maa la koy laaj sànq di ko ñaanal baax ndax xam naa di wax introduit instant dafa bokk ci famille bu baax famille boo xam te ñooy benn lan boo demee ci seen kër seen doom yu bàyyi ak ñoom seen biir doo xam ne ñaar ñoo bokk ndey ak bàyyi wala bokkuñu ko loolu seen waajur moo ko liggéey yàlla fay ko bu baax a baax fa mu nekk Cheikh Abdou Lahad Faye aussi ñu ngi koy nuyu gis nañ ni mu jaxasoo ak Serigne Aliou Ndao ñoom ñaar benn lan Serigne Mate Gueye Safor taalibe moom dafa bëgg Serigne Mate Sylla moom bu dégg bëccëg Serigne Mate lay waxtaane Serigne Mbaye Gueye aussi seen waajur maa ngi koy nuyu bu baax moom it ñun dañ ko jàppee comme kilifa ci ñun comme waajur lañ ko jàppee ndax fu mu ñu gis daf ñuy taxaw donte moonu mag fuuf day taxaw jox ñu cër bi kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax xam naa rek kon ma bàyyi la nga tàggatoo wax kàddu gu mujj gi ñi nga xam ni loo fàtte rek su ko defee nga ramassé waaye ko su ko defee boo noppee rek ñu jox sëñ bi mu tëj ci alxuraan te defal ñu ko ci 1 minute comme ni nga ko ubbee woon rek ñu mën a tëj émission bi. alhamdulilah ñu ngi santaat suñu borom bu baax te julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool alhamdulilah di wax ne kat ñu ngi lay sant bu baax Cheikh Bamba Faye ñu ngi lay sant bu baax ndax yow it liggéey bi ba ma ci dikkee waxtaan seeg yow danga ma wax ne ma fépp foo ci war a dem rek dinaa dagg sama itte ànd ko yow kon noonu nga ci ànd ak ñun ñoo ngi lay sant ci dalal bi di ñaan suñu borom gën la yokk bu baax say daraja ak say maqama di sant soxna si nga xamante ni mooy soxna Fatou Dieng ñu lay sant bu baax di sant ñi nga àndal sëñ Mass Gueye mi nga xamante ni doom la ci man suñu fàllu moom ñu ngi leen di sant di leen gërëm ni ñu ko waxee woon rek moom mbir mi moom mën nañ ne lépp rek ñu ngi ci loxoy sëñ Cheikh waaye nag ak ci loxoy sëñ Baye Sall mi nga xamante ni jamono ji ma toog ak yow maanaam ci kippaaram la ñu nekk muy Sandiara waaye ci kippaar ak Cheikh Abdou Karim Sall ñu ànd fa di liggéeyal islam maanaam ci tool bu yaatu muy ku jàmbaare lool ci yoonu sëriñ bi ndax képp koo xamante ni dégg nga turam rek xam nga ne sëñ Baye Sall maanaam kenn la ci liggéeyal sëriñ Tuubaa bi kon ñu ngi koy ñaan suñu borom gën a guddal ak fanam ñu ñaan sëñ Sumbur Sylla suñu borom gën ko fa yàggal lool te wér ñu ñaan suñu waajur yi fi des suñu borom gën leen fa yàggal defal leen ak wér waaw ñoo ngi sant bu baax comme ni ñu ko waxee woon rek mboolem xombal li ko wër suñu tuddee magay booy rek mën naa jàllale ñu gis ñëpp suñu tuddee imam suñu am di kan imam Serigne Sarr maanaam mën na boole ñu si def ñëpp bu demee ci la tudd sëñ Sumbur Sylla tudd Serigne Cheikh Sylla mën naa tudd ñu si des ñëpp ndax buñu dee lim rek day bëri mën nañoo lim ñëpp wàcc la yëpp waaye bàyyi ju kenn waaw ñu ñëwee Touba Toul sëñ Mamour Mbacke ak sëñ Amidou Mbacke ak mboolem xalifa yëpp suñ tuddee sëñ Daouda Pouy ak mboolem ak njabootam yëpp maanaam ñu ngi si biir waaw sëñ Ibrahima Mbacke sëñ Ibrahima Ñaamar moom it ak mboolem ak njabootam yëpp maanaam bàyyi ñu leen ñu ngi si biir ndax ci ndigalam moom it dem nañ fa waxtaan si moom ba sàkku ci ñaan kon mboolem lu wër xomba rek ñu ngi leen di woo ci bis boobu nga xamante ni bisub alquran la waaye nag bisub islam la kon loolu mooy nekk kàddu yi nga xamante ni daal ñoo ngi ci fàttali ñëpp rek di wax ne bis bi daal dimanche bii di ñëw la ci ñeenti waxtu muy 4 heures ci lañ bëgg a tàmbali liggéey bi képp ko yàlla mën nga rek nga teew fa daayira yi nag bàyyiwuñu benn daayira ci xombal ak Sandiara daayira yëpp bëgg nañ ñu teew ci bis bi kon loolu mooy nekk kàddu yi ñu ngi fàttee nag suñu xarit suñu Matar Fall di ko nuyu moom it ak mboolem jàngkat yi yëpp suñu xarit Ndaw bàyyiwuñu kenn ci bis bi di leen ci woo ndax ñoom it dañuy suñuy soppe lool ñu ngi leen di woo ci bis boobu ñaan suñu borom mu egg nañu seet jàmm. amiin jërëjëf kon xam naa sëñ Mass yaay tëj émission bi su ko defee rek nga am nga 2 minutes yoo xamante ni comme ni nga ko tëjee woon sànq rek ci alxuraan nga tëjaat ko ci alxuraan ñu tàmbalee ci alxuraan tëjaat ci alxuraan ñaan yàlla ñu yeggale ko jàmm xam naa bis ba incha allah xombal link dina déplacé wu ñëw defal la ko en direct comme ni nga ko bëggee ci bis bi xam ni fu ñu toll rek mais dafay baax nag boo jógee fii lien bi da nga koy jël ñi nga xam dañoo nekk Sandiara nga jox leen ko su ko defee buñ ci abonné day tax bu nekkee foofu bu émission bi daw ànd rek ñoom ñëpp ñu mën ko sal même sa mbokk yi nga xam dañoo nekk Dakar ak fu nit mën di nekk ci bitim réew boo ko joxee boo ko envoyé rek bu ñu abonné rek day permettre que day toog comme ni ñu toogee ñu jàkkaarloo ak ñun ñëpp ndax fii moom këru taalibe la
sànq ay image di ko wax naa ko bu doon xew-xew boo xam te ne xew-xew aada la wala leneen la ñun dina am neen noo xam te ni dañ koy def mais nag lu bokk ci diine suñu directrice dañu na ni accompagner jàppale nit ki bisam leneen loo xam te ni rek dikkal na ko ci rek ñu mën a bokk lépp rek kon nag jërëjëf yàlla def jàmm kon sëñ Mass bismillah nga tëj émission bi. bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmani rahim قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاشق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.